bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal di ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay tey nag la mardi 9 janvier ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coowal arrêté bi nga xam ne ñu ngi ko doon ruumandaat ci fan yi nga xam ne moom la ñu génn yëpp wala boog ci semaine bi nga xam ne sax moom la ñu génn en tout cas arrêté boobu moom léegi mu féete boor li nga xam ne moom lañ ci yaakaar daal di ko ruumandaat dégg ko ci weewu nag daal dafa mel ne daal arrêté bi daal mi ngi en cours de route ragal nañ ne daal dimanche bu ci yàlla àndee daal rëppatal mën naa amaat fi nga xam ne moom moo ju dëkk benn dëkk ñaari gaar bu amee nag dana neex mboolem amateur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi neex mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo di sookee neex mboolem entraîneur yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg course faloo leen ñu faale course en tout cas li nga xam ne moom moo ci jot xew daal bu amee daal loolee daal ñëpp danañ ci siggiwaat mboolem ñi nga xam ne daal seen dispositif tactique yëpp moom moo di fas moom daal ñi nga xam ne ñoom ñoo di course yooyu ñoom ñëpp daal kenn ku ci nekk yaa ngi ubbi sam nopp di déglu ñu ne course hippique bu Sénégal ubbiwaat na donte tëjoon na dawaloon na ñaari journée benn samedi ak benn dimanche en tout cas li wér te wóor moom njort nañ ne daal course daal mën naa amaat ci réew mi nga xam ne moom la ñu nekk ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal kenn ku ci nekk yoroon fas na nga fexe daal ba góorgóorlu ba nam mu sawe wu tànk fas ndax kenn bañ a taxaw ne daal dama bett bu njëkk ba am na ñoo xam dañoo taxaw ne dañ leen a bett bii di dañuy bañaat ñu taxawaat daal ne daal dañ leen a bett bii moom képp koo xam ne bett nañ la rek nga xam ne mbetteel gi noonu ngay jàppoog moom ba course di tëj te loolu dara ci wóorul li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew bokk na daal ci ñaari kii yi nga xam ne ràññee nañ leen ñoom ñaari kii yooyu di kii Lambar Far ak kii bi nga xam ne moom moo di kii kër Mapati Ndiouk ñoom ñaar ñooñu daal tegge woon nañ seenum nar ci li nga xam ne moom moo di course hippique bu Sénégal ndax ñoom ñooñu duñ ci gën a naqari deret en tout cas lu wér te wóor moom ñoom seen i fas am nañ compétition te bu fekkante ne bii ne fañ ko biisoon bouton boobu bu fekkante ne bii ne dara yiwul ñoom ñooñu mën nañu gën a teggiwaat seenu nar ci li nga xam ne moom moo di yëf yi catégorie groupe 1 mooy catégorie bi nga xam ne nit ñëpp moom lañ ciblé ren jàpp ne catégorie lay doon boo xam ne donte daana neex waaye daal jàpp nañ ne ren daal lay gën a neex ambiance bi ren lay gën a rawante bi ren lay ëpp doole jongante boo xam am solo lay doon donte catégorie yëpp ay neex waaye moom daal moom lañ ci gën a ciblé ndax mooy daj dëpp gi fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. Begin nañ leen monde tour fils Isma Dakana Ali Thiaw man Ara Ibra Degen Ousmane Camara ñu ngi lay béggee nañu wax sa xalaat Eco des hippodrome jaajëfal monde tour fils CNG jërëjëf ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 nigga ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg sant nañ ñëpp delloo njukkal ñi ko jiite tey ñun course hippique la ñu am duñu ko sàggane muy borom fas jockey entraîneur ak amateur waa fanfare bég si yéen police ba si sapeur gawar amul ma rom du mës a ñàkk jom xool ko muy dem nga xam ne lu dul fas nekkul ci moom dëmm rekk dina baax du ma leen mës a fàtte foofu loolu lépp doree tax ma fent way jagle Moubarak numéro bi mooy jël noonu tey gars yi daanu ko escalier tey gars yi daanu ko escalier daañu ko rawante moom sonn tey moom mii boobu moom préparé loolu ñeent lay rawanteel waaye nag 1650 bi da ngay nga ni dugal gañe bi la un contre 4 dugal gañe baa ngi nii a ci dégg loolu dugal gañe baa kooku ndeysaan ñooy course hippique la ñu bëgg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg dégg ñii ñooy course hippique la ñu bëgg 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 dégg na matuñ Yaaya Jammeh ndax jaaneen ngi fi na seeti major jaarale si général bëggatuñ football basket te du bëre dóor bàyyi nañ lépp léegi topp naaru góor bañi daaw neel machallah xam ngeen ne duma yéen kon ne leen kaan ñu rafet njort jot aminu uma toi et moi nañ yéene rasul dolli Medina barke ñëpp ne laaw la cat jàmbaaru taal bu yàlla taal si
c'est parti Naaru Góor jóg nañu dimanche 24 décembre 2023 ici à Thiès hippodrome El Hadji Ndiaw Macodou Diop borom gañaay Naaru Góor yi jóg nañu waaye Naaru Góor jóg nañu gis naa mu barak ñu door ko mu génn waaye en deuxième position Abdourahim moo fa nekk deuxième position Lat Fatim moo fa toog Sidi Fall moo ko war waaye mu barak moo génn deuxième position mooy Lat Fatim waaye troisième position Diofior quatrième position maa ngi gis El Capo waaye Jamra mi ngi en cinquième position sixième position ko fa toog mooy Abdourahim Koso. Moubarak moo nekk ci kaw ba léegi Moubarak moo génn en deuxième position Lat Fatim en deuxième position en troisième position Diofior en quatrième position El Capo. waaye ba léegi Moubarak moo génn deuxième position Lat Fatim. waaye Diofior gis naa ñu avancé ko d'office waaye El Capo ak Jamra ñoom ñoo nekk ci ginnaaw waaye Abdourahim door nañ ko Karwaas waaye tey jii dafa mel ni dafa maal waaye première position ba léegi Moubarak moo fa toog Moubarak en première position waaye deuxième position ba tey Lat Fatim maa ngi gis Sidi di gestu ñi ma ànd ak ku mel ne Diofior waaye ku mel ne Abdourahim mais El Capo mais dañoo xaw a sori waaye Moubarak waaye dawal nañu El Capo mu jugee troisième position waaye dawal nañu Moubarak ànd na ak Diofior génn na Moubarak waaye Diofior génn na Moubarak El Capo mi ngi troisième position mi ngi daw xelu réer Diofior mi ngi ci kanam en deuxième position Moubarak El Capo ñëw na El Capo daw na waaye deuxième position ba fa nekk Diofior troisième position Moubarak waaye gis naa Jamra mi ngi quatrième position waaye El Capo Diofior am nañu 1000 mètres mu dese leen 200 mètres El Capo Diofior waaye troisième position ki fa nekk mooy Moubarak Diofior El Capo Moubarak première Diofior deuxième Moubarak troisième El Capo